maag Jomaay Abbas Fall keneen ak keneen ñoo doon toog di réunion doo di yëngal. lépp Ousmane Sonko la Sonko dugal lépp moo def lépp moo taxaw ne ko jox ko cahier de charge bi mooy tëjal Public SN TV. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi soog a gis suñuy vidéo aboneel nga like nga partage vidéo bi tey Badara Gadiaga lañ leen indiloon ak Aïssatou Diop Fall Badara Gadiaga nag ku ko dàq fen amul quoi ku ko dàq fen ci àdduna bi amul moom fen naa fen chaque jour gars yi dugal ko loolu nag da koy ndamoo de li ko gars yi di publier waat gars yi ñu dem di seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi maag Jomaay Abbas Fall keneen ak keneen ñoo doon toog di réunion doo di yëngal donc ñun bu Sénégal doon yëngu bi muy am 9 morts fii laa toog ni man dama bu ay char nekkoon fii ma ñëw wax. organisation dafa baax mooy ku yor sa ñaari iPhone rek ñëw ni site nga vraiment loolu dañ ko war a organiser. waaye site bu mel ne Dakar Actu nga xool ko nga ñëw ni lii du site loolu du liggéey bu sérieux Dakar Actu mënoo xool site bu mel noonu nga xam ni tey boo nee Seneweb Dakar Actu ak leeral nga ciy teg parce que li ñu révolutionné ak ay sans limite li ñu révolutionné ci wàllu site yi en ligne mais vraiment ñoom ñoo ko njëkk a def ci Sénégal dafa am ñoo xam ne boo demoon ba constaté ni am na lu manqué sax da nga leen di woo ñu ñëw nga ne lii ak nangam mais ñëw jël site bu mel ne Dakar Actu nga ni ko noo yow mënoo bokk c'est du grand n'importe quoi et li saay wax mooy dëgg àdduna kenn mënatul tere kenn mu wax dafa am góor gu baax su may waxtaanal sànq mu ni ma Badara ñett yii maa ngi la ciy gërëme te maa ngi koy jéem a man lim ma xalaate noonu yàlla naa mel noonu mu ni ma réew mi dafa am ñetti pàcc mooy xam dëgg ñeme koo wax def ko te yàlla rekk tax loolu ba ilaa yawmal abad ba àddunay tukki loolu nit ñi day am ñu am liberté wu fu mu mën a nekk ñu koy wax donc tëj Dakar Actu ak tëj leneen du régler dara le monde àdduna moo wane ni Facebook mii am na ñu ñëw bërki démboo Njaay les partis classiques là ñu fekk leen fi utiliser l'internet comme Pastef ñëw def seen li ñu def donc kenn mënatul tere ci àdduna nit mu wax Donald Trump Elon Musk mii moom Twitter bërki démboo Njaay ba mu cay tweeté demoon nañ ba tëj comptam moom mii tey di le président monde libre ñu tëj ko anamu tey Elon Musk ngi fort Trump ngi fort ñu géré waat États-Unis libéré ña nekkoon ca kaso yi kon pensé wu nit kenn mënu koo tëj lenn rek la ñu mën mooy xool nu ñuy defaree Sénégal ci forme yëpp mais la liberté bu presse dama ko yàgg a wax le baromètre d'une démocratie libre dans un pays c'est une presse libre. waaw sama gars yi déglu ngeen li Badara Gadiaga wax est-ce que déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la Badara Gadiaga wax est-ce que yéenu na sama gars yi balaa may yaatal ci Badara Gadiaga sax balaa may yaatal ci moom léegi dañuy dem déglu jikki nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall mooy mën nañ takkante ñoom ñaar quoi ku ci dàq fen rek nga ne kii la Badara Gadiaga moom dafa fen moom da yaakaar ne moo ci nekk nag dafa yaakaar ne moo ci nekk di ko gars yi di publier waat di tegaat ay fenam yi non Badara Gadiaga amul quoi daf koy ndamoo quoi nee na moom Bassirou Diomaye Faye ñoo doon toog ak Abbas Fall di réunion di yëngal quoi mais bëgguma yaatal ci moom léegi dama bëgg ñu dem déglu ji Aïssatou Diop Fall ba pare ba dégg bu baax a baax li nga xam ne moom tamit loolu la wax moom mooy Aïssatou Diop Fall après ñëw yaatal ci Badara Gadiaga ngeen xam ne kii kuy fen Sénégal Badara Gadiaga moo ko dàq fen am na fen bu mu fenoon gars yi fàttewuñ ko léegi dañuy dem déglu ji Aïssatou Diop Fall après ñëwaat léegi gars yi bu leen fàtte di abonné nag di like di partage vidéo bi waaw ngeen xam ne lépp fii lay leerew quoi léegi gars yi ñu dem seetaan yi Aïssatou Diop Fall moom tamit li nga xam ne loolu la wax ci Ousmane Sonko. lépp Ousmane Sonko la Sonko dugal lépp moo def lépp moo taxaw ne ko jox ko cahier de charge bi mooy tëjal Public SN TV nappal ñi ci des loolu kese la tëjal Public SN TV ñi ci des napp leen ba kenn dootu ñemet yëngutu waaye tey li ci neex mooy reconnaître na ñi mu bëgg a reconnaître man mi mu ci seppi gën na maa taal da nga bëgg a fay nit faf dañaa ngi koy taal Macky Sall ba mu juumee erreur politique bu Macky Sall def mooy rajo Ousmane Sonko ci la ko créé taal ko Ousmane Sonko mi ngi nekk di créé ay nit créé na barki dem Barthélémy Dias tey jii nga xam ne Aïssatou Diop Fall dafa delluwaat am 15 ans
mi ngi may doog a créé waat mu créé waat nii Saliou may ma àggali mi ngi may doog a créé waat nii créé koo xam ne dafa fas yéene 5 ans yii mu taxaw samp bu presse bi yëpp noppi woon bu opposition bi yëpp tëddoon wallaay lazim mennum Aïssatou Diop Fall moo fi nar a toog di wax ak ñoom la ñu bañ a dégg matin midi soir dinañ ko dégg te yeneen Aïssatou Diop Fall dinañ jóg nee naa tey la ñaata ci weer bi Ardo tey le 6 février balaa le 6 février 2026 ñii yàlla dina leen wan seen bopp ñii te loolu mooy dans le long terme dans le court terme fii ak 6 mois ñoom dinañ xam kan mooy Sénégal waaw dinañ xam kan mooy Sénégal ndax dañoo juddu fekk Sénégal samp am ay nit yoo xam ne fii boo leen yow da ngaa xëy suba gis nit ñooñu Ousmane Sonko yàgg naa toog dama seetaan ci télé Jomaay yàgg toog dama seetaan ci télé te boobu ñoom ña ngay tambaambaalu ca concours yaak yu kenn xamul salon de massage kee dafa taxam tambaambaalu sama xarit bi di jéem a jàng affaire voilà boobu man saa bu ñu xëy suba ñu ngi seetaan jeeg bi ngeen xëy suba yàlla jox leen pour le moment dénk leen pouvoir pas pour teral leen mais pour wan Sénégal ak sénégalais ne leen yéen a bëggul lu baax comme lii ngeen bëgg nag ma jox leen ko nattu la leen yàlla teg mais yàlla sunu borom moo bëgg a jox leçon wan leen des signes Sénégal kon ñoom dañoo ñëw fekk ma fi ma toog ràcc riigu dinañu dem bàyyi ma fi ma toog di riigu di leen mbëllee man maa nar a toog di leen mbëllee da ngaa njaboot sax jaajëf gars yi seetaan ngeen vidéo pare déglu ngeen bu baax baa li nga xam ne Badara Gadiaga wax na ko déglu ngeen tamit li nga xam ne loolu la Aïssatou Diop Fall wax léegi damay njëkkee ci ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga day fen bu moom bëggam ay fenam quoi moom taxaw na ne moom amoon na oto boo xam ne bu demee ba nar a mbëkk dara oto bi day taxaw automatiquement quoi loolu kan moo ma sa gis Sénégal fii nii Badara Gadiaga amul njëgu genre oto boobu noonu loolu dama bëgg ma leer taxaw na tamit ne mook Bassirou Diomaye Faye ak Abass Fall ñoo doon réunion doo di yëngal di taal quoi ñoom Badara Gadiaga daal fu mu bëgg a yóbbu boppam man sama gars yi kan moo mës a gis ci yéen fu Badara Gadiaga génnee di xeex quoi yéen ñiy seetaan internet bi kan moo mës a gis Badara Gadiaga génn ci mbedd mi naan day xeex loolu mosul am quoi Badara Gadiaga day sóob rek day sóob benn manifestation moo fi amoon gars yi ñëpp génn def groupe loolu kese mu buróolu ci biir kese loolu lay ndamu fu mu toog di ko ndamu quoi du loolu ñoom Fou Malade ak yeneen gars yi ñoo ko organisé woon ñu ci bëri ay 2012 yooyu noonu loolu nag lay ndamu quoi 2012 bii nii nga xam ne yàggul Sénégal ñëpp a génn loolu lay ndamu quoi naan bu ñuy xeex affaire yooyu noonu di ko jéem a ndamoo non Badara Gadiaga baal li ngay def waaye baal sa xel bi ngay jéem a fooye nii waaye di jéem a def tollu ci kaw nit ñi quoi xamoo sax li ngay jéem a teg nii di jéem a bandi ci kaw nii te doo dara yaa gën a tàppet fii nii nee nga ay saar sax bu ñu taxawoon fii du la teree wax nee nga Ousmane Sonko mooy jéem a tëj média yi nga xam ne enragé wuñ ko naan day jéem a tere nit ñi wax seen opinion wala affaire yooyu noonu non kii dafa réew trop day fen rek moom lu mu wax day duul ngeen comprendre ko noonu quoi ci gàttal lépp lu mu wax day duul damay ñëw ci Aïssatou Diop Fall bi nga xam ne moom nee na Ousmane Sonko tamit moo tëjoon seenu YouTube bam quoi loolu nan la mën a nekk Aïssatou Diop Fall yow tamit Aïssatou Diop Fall da nga yor seenu YouTube yow muy SNTV yow te comprendre YouTube bi nu muy doxee comprendre si dara quoi fii Sénégal kenn mënu fee tëj seenu YouTube kenn mënu ko tëj bu yeboo mu leer la sa bopp bu baax a baax boo ko weedee laajal ñi xam ñiy liggéey ci YouTube xam YouTube bu baax a baax kenn mënu fee tëj YouTube bu seenu jàmbur loolu mënul nekk kenn mënu fee tëj Facebook jàmbur kenn mënu fee tëj TikTok jàmbur loolu mënul nekk Aïssatou Diop Fall benn affaire mën na am quoi comme li Macky Sall defoon loolu mën na nekk Macky Sall bu amoon capacité tëj seenu YouTube bu jàmbur yi wala tëj compte jàmbur da koy def xam nga mënu ko woon moo tax mu coupé réseau bi xam ne ku connecté wul VPN doo mën a dugg TikTok doo mën a dugg feneen loolu kese la woon mais tëj seenu YouTube moom jàmbur kenn mënu ko fii nii Sénégal bu yeboo nga bàyyi sa fen yi quoi booy fen da ngay jéem a créer yeneen fen yoo xam ne xaw na yéenu maanaa tuuti quoi Ousmane Sonko mënul tëj seenu YouTube bu kenn loolu mënul nekk mën nga tëj réseau bi nag mën nga tëj réseau boo xam ne kenn dootul mën a connecté affaire yooyu tamit gars yi dañuy créer VPN rek dañuy télécharger VPN
muy bu yeboo mu leer sa bopp bu baax a baax baal Ousmane Sonko bi ngay fenal suba ak ngoon di ko sosal di ko waxal loo xam ne du dëgg waaw loolu laa bëgg wax quoi loolu laa am lu ma la wax gars yi bëggee naa leen bu baax a baax vidéo foofu lañ ko yemalee ba ci beneen vidéo gars yi abonné leen di like te partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo